alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim sabit lisaani nawir janaani safi amaani wa zid barayi mbokk internet Banlieue Actu la scène des surprises et des grands événements télé bi nga xamante ni moo lay jox mbetteelu bànneexu bis yu mag yi tey nag ñu amaat ak sant yàlla bu baax ñëw fii ci Touba ab Parcelles Unité 9 ànd ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal Cheikhouna Ahmadoul Khadim. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. jox suñu jëwriñ rek mu daal di nuyoo su ko defee mu daal di présenté wu ñu xam kan la doon ak liggéey bi ni muy doxee bisimilah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar yéen ñëpp di rafetlu aussi participation bi ngeen ci ñëwee fii nga xam ne daanaka du ma ne participation la da ngeen ñëw ngir fekk ñu si liggéeyal bi ñuy liggéeyal sëriñ bi nga xam ne liggéey bi li ko sëriñ bi doon waxee ak boppam ni ku xalam ku xalam daw ci ma dox jëm ci moom ku dox jëm ci ma fëx jëm ci moom te ku fëx jëm ci moom ma fubal sa bopp te ku ma fob dootoo nga xam ne ñun ñii ci loolu lañ ne daayira bii nag dama leen di présenté mooy daayira Touba Parcelles Unité 9 bi nga xam ne ñu ngi jiital ku mel ni sëñ Jëwrin Xaadim An nga xam ne new fi tey man may waxee ci kàddoom baax a baax ak jëwrin mairie ta mairie nga xam ne ñoom ñëpp ñooñu nga xam ne ñooñu jiital daanaka liggéey bi benn la ñoom dañ ñoo jiital dañ leen jiital rek bàyyi ñun ñu doxal lépp waaw di leen sant bu baax a baax di teewaay bi di rafetlu aussi initiative bi ngeen di kii nii di dox ci cant gi lépp ci liggéeyal sëriñ bi waaw incha allah. li def lu dul ànd xam naa dugg ci biir rek xoolaat kenn ci soxna yi jël benn yi. garmi bange la ilaha illallah may se bige kumba faal suru mam say jaay acca ba tey ni ñu koy faral di waxee rek ñu ngi ci safar gi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi nekk fii ci Touba Parcelles Unité 9 di def ba tey ñi ci biir waañu ndax ko wax safar di nga wax berne wax xitma wax wàllu liggéey aw yi xubbin aw hadiyaatu ñu kenn ngi nii ci soxna yi ñu nuyu ko rek laaj ko turam maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar Fatou Gaye. waaw safar gi de moom dafa nekk safar boo xam dañ ko organiser ñu ñëpp dëkk ci koñ bi boobu ba tey ñu dëkk ñëpp dëkk bu rafet ñu toog ba si yàgg rek ñu am initiative yi ñu ne pourquoi pas comme ñun ñëpp ñoo fi dëkk xamante nañ ñu ne pourquoi pas ñu daal di programme benn safar ñu def ko première édition bu daal di réussir nag ñu ne kon dañ koy continuer comme yëfi Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la am boobu ba tey saa bi ñu koy def ñu ngi ciy gis suñu bopp di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla tamit daal mu gën a dem kanam chaque année ñu koy def di ko def muy gën a kii rek waaw. am na yokkute moom franchement am na yokkute bu baax am na yokkute bu baax parce que da ngay toog am loo xam ne doo ko sax xalaat wala doo ko xaaree sëñ bi li ñuy wax rek da ngay commencé mais mooy àggale affaire yi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di wax gis nañ taxawaay beeg yëpp. waaw parce que loolu moom dëgg la parce que am na ñoo xam ne ay tijaan nañ am ñoo xam ne ay catholique la ñëpp a ngi ci biir daal ñëpp mais dañoo mbooloo ñu naan booloo mooy doole te koñ bi ñëpp dañoo déggoo loolu mu lañ sens boobu lañ am ñun ñëpp dañoo déggoo mag ñeeg xale yi même mag ñi mi ñuy def dara sax dañuy laaj xale yi ba xale yi d'accord ba pare ñu soog ci avancé loolu moo ci dañ ciy kontaan rek di ñaan yàlla mel ni moom rek di ñaan yàlla mel ni moom rek di daan yàlla di gën a avancé di ko def ba suñu ay njaboot di ko def na ma mi di wax ak yow si koñ bi laa dëkkoon mais damaa sëyi mais tey bu mu jotee damaa bàyyi sama kër daal di ñëw toog fii nii parce que maa ñoom ñoo ko doon defandoo chaque année tamit ñaan yàlla di ko defandoo ak ñoom rek ba yàlla def lu gën incha allah rabbi incha allah ok merci beaucoup. sëñ bi maa ngi lay ziar. waaw man maa ngi tudd Cheikh Faye ñu gën ma xamee Vito business service. waaw man ndongo laa rek ci kër gi. ndongo laa ci kër gi. waaw mais dañuy sant bu baax ndax bi ñuy tàmbali benn ci nu café lañ tàmbalee mu métti woon lool ñu taxaw ci digg tali bi baari oto yi di ko maajal loo gëm rek Sëñ Tuubaa ñoo teg ci loxoom ba tey yàlla def ne dañuy rey nag woo ñëpp fi mu ne nii fii li fi ne du ay taalibe Sëriñ Tuubaa kese ay jullit fi daje ak ay chrétien ñun ñëpp ànd ci di kennal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy 18 safar gi di waajal parce que ñun waa Ndakaar li ma suñu ndam danoo war a safar ba mu baax ànd ak dem Touba eggali ko màggal gi waaw mais ñu ngi sant bu baax a baax kenn du nag mairie bu Sëñ Fallou ndax moom li ma wax rek ñun góor ñi bu ñu sawaree wallaahi moom la
parce que maire bu Sëñ Fallou moom 7 heures 6 heures du matin day xëy vocal ku ko jox juróomi dërëm bu duggee da koy wax ku ko jox 1 million bu duggee da koy wax moom day na daanaka daal moom moo ñu dimbali daal mun naa ne moo ñu dimbali parce que tey bu ne ba taxaw fii ndeysaan moom mu jaayantewaat ñëw waaw dafa gaaw a aalu daal dafa gaaw a aalu sànq rek maa ngi koy jël mi ngi taxaw ci mane bi di aalu mais kenn du moom maire bu Sëñ Fallou waaye nañ ko wax tey bu mu fi daanu abadin alaye fe esbe kulle be kala cey Sëñ Touba bés bi moom niñ koy dundee xanaa mbégte rek ndax bésub bii bésub safar la di waajal màggal gi te màggal gi Sëñ Touba moo ko doon def Sëñ Touba di ko def ba mu yàgg mu sëñ Modou Moustapha jël ko bi ko ginnaaw bi sëriñ bi nelawee en 1927 la ko sëñ Modou Moustapha jël bi ko sëñ Modou Moustapha jëlee nag di ko màggal ba moom it mu wàccub liggéey waaw maanaam ñoom ñi xam naa ni nag safar gi lu leen ñor la mais léegi-léegi manque de organisation lay doon rek ndax li tax mu ñor leen mooy seen alal lañ ci def ci taw bi dañuy xuus ngir taxawu ko kon ñor na leen xam naa bu baax a baax ñor gi leen Sëñ Tuubaa ñor ngir safar gi mais léegi-léegi wàllu organisation day xaw a faay ba pare taw bi ci la bokk parce que yàlla doxul ci programme kenn ci programme boppam lay dox waaw bu ko neexoon fee nii li ñuy wax nii du xiir bi def da day jékki-jékki rek sottiwaat ko ba heure bu ko neex marité ko kenn du ko faj parce que moo amul kilifa yàlla amul ku naan ko bàyyi rek ak bul def moo yilif ñëpp tubaarkàlla am na solo lool ñoo ngi sant bu baax waa Balyé TV di leen ñaanal jàmm muy suñuy wër na leen sëñ Pape Thioune sëñ Ahmed sëñ Mame Mor Diop xam naa ñëwut da nga leen nuyu soxna Mary jërëjëf noo ngi leen ziar soxna Khady soxna Bousso ñëpp na nga leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di ziar góor yàlla yëpp kon daa mat di bàyyi xel bis bi nag day bis boo xam ni bis la bu daw yaram ci jullit ñëpp muy 18 safar 18 safar bis la boo xam ni ku xam Sëñ Tuubaa taw yi muy taw waru laa jaaxal ndax le 10 août la Sëñ Tuubaa génnoon Mbàkke Bari Jolof di dem Ndar le 10 août bi mu génnee tombeek 18 safar ci weeru wolof yi ñu nekk nii safar weer la mooy ñaareelu weer ci at mi
weer wi ñu génn muy atum tamxarit weeru tamxarit mooy premier weer ci année bi maanaam boo ko doon misaal ci tubaab mooy janvier biñ nekk nii mooy février safar mooy février ci olof ak français mooy ñaareelu weer la safar nag yàgg na fi am weer wu fi yàgg la te du fi jug waaye foo ko tuddee xel day dem ci sëñ Tuubaa lu tax xel di dem ci moom bis bi nag nekkutoon bisum mbégte bu ñu war a màggal ci moom comme doon ci ñun doo ko màggal bu ñëwee ay jooy nga koy faje ndax mooy bis biñ ko tàqalee ak njabootam mu bàyyi fi ay rakk bàyyi fi ay doom booba li mu fi bàyyi ci njaboot rek xanaa ci ay tuutànkam mat nañ 6 personnes ñoo xam ne ay doomam lañu bii ndax bi muy dem géej 40 ans la am sec ci la am 40 ans ci la toll Mbàkke Bari Jolof la jóge bi muy demit ay mbokkam a ngi taxaw tubaab bi ko war a jël si ñoo ngi taxaw ñoom ñëpp biñ taxawee bu ñu ko joxoon convocation sax mu neex mais mandat damani lañ yónnee sëñ tubaab mooy dem leen jëli ko bu bañee ngeen wanate ko loolu la ñu wax tubaab yi te ñoom xamuñ ni ki ñuy jëli du daw ndax ñoom ñu koy jëli dañoo bari parce que 300 personnes lañ ci gendarmerie kenn ku ne yor nga fetal sol sa casquette muy sa tenue ki ñuy jël si ñoom bu ñu ko woowee rek mu génn ñëw moo tax avant ñëw agsi sëñ Tuubaa départ na Mbàkke Bari moo tax jeewal la daje ak ñoom te bi mu taxawee ci buntu kër gi ay mbokk ma ngi taxaw sëñ Fallu taxaw sëñ Modou Moustapha taxaw mu jël loxo ndeyjooram teg ko ci bopp sëñ Modou Moustapha jël loxo gauche bi càmmooñ teg ko ci bopp sëñ Fallu daal di leen dénk naa leen yàlla ak seen bàyyi Ceerno wi muy maam Ceerno daal di ni ko Ceerno da nga fexe ba ñeent na am sama doom yi ñeent mooy sama doom yi bu ñu saalañ mooy seen kawar gi bu mu coxooral nañuy defaru di watu ay bi si nekk nañu watu bi des mooy buñ gëjee lekk yàpp sëñ Tuubaa nee ndax day naqari lu xel mooy bu ñu buun ñaar yi la ko wax bi ci des it muy ko na nga fexe ba nañ man alxuraan ba pare nañ yaru bu fekkee mënuñoo man alxuraan na nga fexe ba ñu yaru te jàng baax na waaye yaroo ko gën li tax loolu mooy léeg-léeg gis koo xam ne day tax ci télé bi day jàng ba ni ar mais bu waxee kàddu gi rek nga dara sa gémmiñ ndax teggin yu ñaaw ya kon jàng yi amul solo ab yar moo am solo moo tax sëñ Tuubaa ni ko na nga fexe ba nan yaru bu amee luy manqué nag na doon njàng mi waaye nañ yaru bi mu ñibbisee nag yëpp am na jàng nanu yaru nanu silwise nanu seeni xel naqari wut ndax ñoo ngi lekk ndawal ay bis yu nekk maam Thierno defal leen ab gàtt njëfandikoo ko waaye bi mu demee géej am na doomam boo xam ci la gën a àddina ñu ko wax sëñ Mahamadou Yadali ginnaawam la faatu amoon na tamit doom bu tudd soxna Omi Mbàkke soxna Asu Mbàkke Kajoor soxna Fat Ja booba du mag bi sëñ Tuubaa ñibbisee la dem kër ñu jox ko sëñ Daaru Asan Njaay waaye loolu li muy firndeel mooy sëñ Tuubaa ragalut mbokkam yaa ngi taxaw moo ni maam Thierno tàllal leen seeni yoxo ma defal leen ñaan te moom mi nu woo xanaa moo war a yitewoo ñaan nag mu daal di ñaan daal def direct dem jeewal fas la war fas mi ngi tudd Hawnullahi ngelamu la boo jigee Mbàkke Bari Jolof fajar ndax sëñ Tuubaa boobu daa julli ba pare ndax de leen yee seen doom yi ñuy julli fajar parce que sëñ Tuubaa bi mu jullee fajar la génn ni du ma duggaat ci kër gi te ci fajar gi mi ngi jàpp ci bopp sëñ Fallu ak bopp Cheikh Moustapha te ñoom juróom-ñetti at la ñam kon da ngay yëg ni moom ñoom nekk seen baay di leen a yee pour ñu julli si fajar ci juróom-ñetti at waaye nag waajur nag bu dul jug fajar du mën a yee doomam foofu la coow li nekk nag sëñ Tuubaa da leen a yee ñi leen jóg leen ngeen julli ñu julli bàggal waaw ma ne waajur nag bu dul jug fajar du mën a yee ay doomam sëñ Tuubaa da leen a yee jug leen ñu julli bàggal sëñ Tuubaa mbokk yi taxaw muy leen Ceerno tàll leen seen yoxoom ñu def ñaan daal di continuer tisbaar la ko fekk jeewal moo tax ngay dégg ñaan tisbaar yi jeewal ja bi mu ñëwee ba jeewal taxaw ak tubaab yi tekki seen fas mu tekki ay fasam li tax mu tekki fas yi mooy naaju tàng fas kenn du ko dawal heure boobu moo tax sëñ Saliou Fat Jaxate dawul nangoo bàyyee aw fas ay nag la daan bàyyee boo waxee mu ni fas yi ñu ci bari seen maam daa xare woon Badar moo tax bëgguma leen teg ay coono loolu yërmande la bis dawalkat sareet dajalee xaalis bari sax ñëw indil ko di ko siyaaree day leen dëndal leen ko dugub ngeen jox ko jur gi ndax seen dóor yi ngeen di dóor de fii la may fekk sama yaram lay fayee ko loolu lu baax la ak yërmande moo tax sëñ tubaab bi mu taxawee ci jeewal tubaab yi taxaw muy leen yàlla nee na ma fii laay fanaan bul jàpp ne sëñ tubaab daa dem géej door a baax de avant mu dem géej la daan wax ak yàlla mi ma sàkk nee na fii laay fanaan ñu ne ko doo fanaan de parce que ñun dañoo jot ordre
gouverneur nee na faaw nga ñëw kon mënoo fee fanaan muy leen fii laay fanaan de nee na ñu daal di programme bi ñoom ñëpp ngir bëgg a dal sama kaw sëñ Tuubaa nee lii moo tax dalul sama kaw damaa jullu penku daal di jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon muy 50 fois nee na boo amee loo ragal jàng ko yàlla dala ciy musal doo dem mukk ci barab bu lëndëm jàng ko ba pare ñu la agressé amul doo nekk ci ay xat-xat mukk nga jàng ko raay sa kanam ba pare ñu lay xat-xat yi yàlla du la ci génn amul sëñ Tuubaa nee dama koo jàng ci sensé ma la di raay sama kanam rek ma gis tubaab yi tàmbali ragal nag seen fi di naan tëf ñu ni ma léegi mën ngaa fanaan xamuñu sax lu leen ko def loo te nee na foofu bi ma taxawee rek Iblis dafa ànd ak délégation Iblis dafa yor armée Iblis nekkul benn jëmm ay doom yu bari la am yàlla da ko jox ay sexe yu bari bis bu yàlla sàkk day am ay millions doom lay am Iblis sexe yu góor yu jigéen la ko jox loolu tax muy dugg ci deret doomu aadama yi koo gis rek Iblis mus na ko yàqal ñaare mooy dugg sa xel mi di la xalaat loo xalaat yu ñaaw yi ngay xalaat moo tax li muy xalaat yàlla topp ko bàkkaar bu ko doon bind bàkkaar xuma fu nu jëm xel li muy xalaat kenn mënu ko nettali léegi nag sëñ Tuubaa nee na Iblis fa la defee délégation ñëw wut si ma nee na bi ma jàkkaarloog moom ci laa tàqali ko moom ba tey parce que nee na bi mu ñëwee bi ma ko dóoree mu daanu damaa jël sama bopp teg sama tànk teg ko ci mbaggam dégg nga mu ni Iblis naagoona ca man ca jeewal ay samini law inda jeewali Iblis isna daytuhu bi yawali kon mën naa toog bi muy dem mu ànd ak ñoom xoolal taw bi bu mu la yéem de parce que suur 18 safar sëñ Tuubaa jeewal la fanaan daa fanaane taw ci kaw basamaan set amul parasol amul baas taw ci kaw tubaab yi basamaan set tubaab yi tawte mu tawte ñu xëy suba muy leen jug leen ñu dem moo leen yee nee na bi ñu jugee di dem aw fasam moo jiitu moom sëñ Tuubaa kenn daw bu jiitu buy dox mooy dem ba mu yàgg rek mu taxaw moom sëñ bi daal ni tubaab yi daal di wax interprète bi waxal tubaab yi ni leen lu tax seen kilifa yónni leen ñuy xoole ba ma leen di jiitu loolu leen wax tubaab yi ni cell ñu demaat ba mu yàgg benn gëléem dogale leen gëléem gu mag taxaw ci kanamu tubaab yi ak sëñ Tuubaa daal di yuuxu sëñ Tuubaa daal di taxawaat daal di wax interprète bi laajal ma tubaab yi ndax dégg nañ waxi gëléem gi tubaab yi ni ko gëléem du wax xanaa nga wax leneen gëléem moom du wax sëñ Tuubaa ne en kay day wax de xanaa yéen a ko déggul yàlla lu mu bind day wax tubaab yi ni ko léegi jox nañ la laaj bi gëléem gi lu mu wax muy leen gëléem gi dañuy man da tey laa waaru ba ma juddoo ba tey musuma gis ay xarit yu jiital gaynde parce que ñoom ki nu jiital nii leer na leen day dellusiwaat tam moom moo jiitu aw fasam moo tax am murit warul di wooyee sëñ Tuubaa numéro 4 murit bari dañu ko bëgg nag parce que boo defee sëñ Tuubaa numéro 4 3 yi xawma ku muy doon ci réew bi moom ci boppam nee na bi may nekk adduna amul koo bokkal jamono ci nekkuma ci sa kanam laqad sabaxtu laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asxawu mawlaaw mooy paye waaye daa am jom nag de bi ko tubaab yi jël see xoolal gestul kenn ku nekk boo ko xoolee dalaa ëmbal musiba bu seen tay nga faatu te ñoom tubaab yi sax yëgoo ni am nanu ndax li nga njëkk a def mooy bi nga ñëwee seen biir bureau ba ñaari rakkaa nga fa julli yoo xam naafila la du takkusaan du tisbaar du timis du gee du fajar ñaari rakkaay naafila xanaa ñaari rakkaay naafila Falaq ak Naas yow doy na ci sëkk mais Baqara ak Ali Imran la Sëñ Tuubaa di tari boo mokkalee alxuraan julli gi dina mat 1 heure de temps boo ko mokkul nag mën naa mën 3 heures de temps sax mën na ko mat kon ndax bari gum bari loolu Baqara juróomi isib la Ali Imran ñetti isib ak nisif la Sëñ Tuubaa moom la tari bi mu taree bàggal dañu leen kan moo woo ci yéen seulement ni leen koo woo ci yéen ñu ne ko gouverneur moo la woo mu ne ko ana loo may doyee gouverneur wax bàggal mu ne ko li nga bëgg mënta nekk man moom yàlla rek lay gëm yonent bi rek mooy sama sëriñ li ngeen bëgg du ma ko def ruus na maa weddi yàlla fi seen kanam su ma wéetee ak su ma wéet li ko xalaatu maa weddi sama borom léegi nag ñu ne ko yow kon am nga problème moo tax Sëñ Tuubaa weeru safar gi ndar la ko def ba mu jeex lii ma lay wax nag mi ngi xew 1895 tombé mois de août weeru safar ndar la ko def ba mu jeex fa la gàmmoo ginnaaw gàmm lañ ko di Dakar nag 38 jours la def ndar bi muy ñëw Ndakaaru ñoo ngi ko dugal ci saxaar goo xam ni saxaar gi amul carburant dañ koy xamb ak matt sunu maam yi la tubaab yi jàppoon jaam ñooy xamb saxaar gi Sëñ Tuubaa bu duggoon ci wago wu neex sax jël sees toog nekk en l'aise mu neex mais fi ñu wax pourgon di fa dugal xar yaag bëyee fa lañ ko dugal ca dafa silwiset ndax day sol lu weex wala lu baxa ay yéram du buubu fii lay yem ci dojor bi lay yem parce que bëggul mu takk sobe ca bu àggee suuf neefarey bay mi nekk ci biir saxaar gi dina ko taxal ba pare ay gaal yi mu yor gaal yi benn mu nekk mën na 50 kilos da koy rouvoo ci ay mbaggam te moom 33 kilos la woon Sëñ Tuubaa jëmm ji rëy
moo koy ruufa ci mbaggam am jom lool nag nee na su ma demee ba mu yàgg ma sonn lool ci taxawaay bi ma bëgg a toog tubaab bi da koy ba wax ni ko jugal taxaw xanaa xamoo yow pidu sañe nga nee na ma jugaat taxaw ànd ak sama koor gu métti ga ca daa koor de te ginnaaw gàmmu xam nga du weeru koor ginnaaw gàmmu moom du weeru koor waaye daa woor kooru ngàtt nga nee na ma koor sama koor ga taxawee Ndar ba Ndakaaru bi ma ñëwee Ndakaaru ginnaaw tàkkusaan comme 18h may xaar dog jot ma dog sama koor gi ñu ne ma kaay ndogoo ci néeg bii am na néeg boo xam ne boo fi ndogoo moo gën a féex fii nga nekk ndekee néeg boo xam 2 mètres carré la 2 mètres bariwul rawatina bu carré lépp mooy tolloog 2 mètres kon 1 mètre ak nangam la nee na bi may dugg sax mënu maa dugg baax dañ maa pousse pour ma xëcc ci néeg bi ma duggee teg sama tànk rab gi dafa jam ba mu sar sama deret ci sama yére xoolal Sëñ Tuubaa bi muy génnaat ci néeg bi di dem géej danoo bandaas tànk bi ndax ay rab yu ko jam ñëpp di ko gis ñu xam ni kii dafa sonn mu ànd ak ñoom ci néeg boobu fi la fanaan ñetti fan naqari gum ko naqari moo tax muy wax ni su ma xalaatee fanaan ma ca Ndakaaru damay bëgg a xeex ak tubaab yi moo tax Ndakaaru mosu koo saf ñu fanaanal ko fi ñetti fan mu xëy suba ñu ne ko da ngay dem géej Sëñ Tuubaa ci biir bato bi la déggee turu Gabon benn waaye moo ñëw ne ko maa xam ni Gabon nga jëm nee na mu ne ko fuy Gabon maa ngi koy door a dégg tey mu ne ko fa leen lay yóbbu nag Sëñ Tuubaa juróomi at yàlla la def Gabon juróomi at bokk ak juróom ñaar yu mujj de juróomi at yi déggul kuy wax olof nee na dégguma ko naan dama ni ma ni ko dégguma ko benn yoon benn bis la jékki-jékki nag gis ku ñuy wax Ablaye Ndour muy wax olof Sëñ Tuubaa nag affaire bi kawee ci moom mu ne ko yow mi kaay mun na olof la dégg nga di ko wax mu ne ko waaw looy wut fii mu ne ko tubaab yi fi affecté may liggéey ak ñoom Sëñ Tuubaa ni ko ndax xam nga sama taalibe bu tudd Ibra Fall mu ne ko waaw kooku Cees la dëkk ñëpp a ko xam mu ne ko booy delluwaat wax ma ko ma yóbbantal ab lettre ci moom xoolal Sëñ Tuubaa ni mu goree xamul lettre lu mu ciy bind day jox maam Serigne Fall lettre jox ko maam Thierno mooy soxna yu baax yi ma fi bàyyi woon booba léegi dégguma leen waaye nee leen yeewi naa leen te kenn ku nekk nag ma ko joxal téeméeri dërëm bu demee mu jëfandiku ci te ñu waxal ma ni ko Fatou Modou Maam Diop waxal ay mbokkam ni leen luñ ci def nañ ko bind soo ñëwee fay leen ko ak gore ku ko gën a gore ak ku ko gën a nite musuma ko gis ci àdduna waaye sooy baax na nii sëñ bi baax na nii yéen waxtaan yi mi ngi baax nii su ma noppee bàyyi leen ak secrétaire yi après ngeen continuer mi ngi baax car man sax ay pôle yooyu du sama problème man nañ ko digg rek ok jërëjëf neex na de rajo yi neex na de bi jàq dara ok bul jekk-jekkal yaa ngi dégg léegi Sëñ Tuubaa bi mu demee Libreville la njëkk wàcc nag bi mu demee Libreville boo déggee ñuy wax Karambasa di ko màggal mooy Sëñ Tuubaa bi mu dem Gabon la fa jaar waaye avant Gabon Guinée Conakry ak Sénégal la jullee ci géej gi bi mu ci julli nag julli gi ne du karaama de boo déggee doo gis ñu naan Sëñ Tuubaa bind na ko fe nag yooyu mooy da ko nettali sëñ Moulay Bousso sëñ Moulay moo ko bind li tax Sëñ Tuubaa di ko bëgg di nettali mooy day bañ ñu jàpp ni da koo ndamoo te moom du ndamoo parce que julli gi daf koo ndab rek mais du luñ programme mooy biir gaal gii julli jot na ca mu bëgg koo faat ndax daa départ Sénégal avant tisbaar di jot rek mu àgg diggante Conakry ak Sénégal kon day julli te bi muy départ fii booba julli na fajar ba pare tisbaar la julli ci géej gi nag bi mu koy julli nag problème bi ko ci dal mooy tubaab yi ko yab moo tax boo ko misaalee nit rek mën na ko gëm tubaab yi ñoom duñ gëmuñu yàlla de tubaab yi ko yóbboon gëmuñu yàlla musuñ koo jaam ban juddoo ba niñ toll musuñoo dëpp seen jëbi ci suuf bato bi yëpp Sëñ Tuubaa téeméeri oto bato mën na ko indi Sénégal te tubaab yi diigunu bato bi diigul ca jëfaloon yàlla dara ca dañoo diis teg ci 33 kilos yi xanaa yàlla soxorul ba de ko dugal ci ndox mi nag muy Sëñ Tuubaa da koy bàyyi mu jaamu yàlla fii bu paree mu bàyyi kook sagoo mu delluwaat mais noblesse gi mu def moo garaw mooy julli ci biir ndox mi tubaab yi di la gis nee na deret beeg bato bee ànd yi dox mu julli ba àggal ñoom ñu taxaw seere ma duggaat ci biir ñu ne ko nag lii mus ñu ko gis sëñ Moussa Ka nee na ko kabar ca duus ya delluwaat ca gaal ya goreelete ray doon ya diigal gaal ga da ngaa gore waaye yow mi man lii bu la neexoon diigal seen gaal ga waaye kon mission du mat tax Sëñ Tuubaa li tax ñu yóbbu ko géej fii ne xaaj bi xamuñu ko dañuy safar nii waaye xamuñ sax lu tax ñu yóbbu ko géej yooyu daa mat a xam loolu tax safar gi am solo may du lekk ak naan mat nduru yi ci Sëñ Tuubaa la yooyu daa mat di bàyyi xel parce que li ngeen ci daj nii ba pare war a jëm ci màggal Tuubaa loolu amul rek ko man may murid yi ñoom li ñu yor denc luñ ko ëllëg Sëñ Tuubaa lañu ko dencal
waaye boo yoree daal di ko dencal ëllëg maanaam day réer wala ci ordonnance lay yem ca yàlla ci yàlla musal. moo tax am murit lu mu yor da koy yéene jox sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moom moo koy ful ba mu bari ndax nee na ku ma jox benn man du ma yem ci fay fukk junni laay fay lu ma waaye yéene ma ful ko junni la waxal maam Saraay Fall te ca nee da nga koy yéene rek yéene ko rek sëñ Tuubaa loo ko yéene mu dal la fi ne bu dee da nga koy yéene am alal di ko terale faaw da lay booleeg ñu lay teral moom sëñ Tuubaa nga di ko am boo ko yéenee safaan bala ngaa faatu ñëpp gis sa torox tànge xoolal tañ tanoor bañ sëñ Tuubaa taxoon mu génn ñoom Saliou Diouf Lambaye ngir bëgg leen a rey tubaab bee ko mujj posone ca tubaab bee tax mu doon def loolu de xoolal safar gi moom doo ci gis naguñ ci rey amu ci parce que nag bi ñu ko booleeg sëñ Tuubaa ca Ndar dafa ñëw waaf fi kanamam sëñ Tuubaa ko bind nag moo ne waman takkun bi rasulillahi nusratuhu in talxal usdu fi ajamiha tali ni booy liggéeyal yonent bi bu dajee gaynde ci àll day nooy fi sa kanam gaynde boo ko bëggee xool da ngay dem parc an da ngay fay pour xool ko bu dul loolu ci télé bi nga koy gis rek nag yoo xam ne dañ ko booleeg sëñ Tuubaa ci biir bato bi loolu nag bi du Ndakaaru biir bato bi la ci lañ ko booleeg sëñ Tuubaa ba tey teguñu ko bët ngir mu bëgg mbëkk sëñ Tuubaa nag bi moom du noppalu ci safar yi ngénte yeeg dëj yi du noppalu moom rek la ñuy jëfandikoo kon sëñ Tuubaa nekke ca boo demee Gabon am na partie boo xam duñu lekk ginaar parce que sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ginaar làqut ci ginnaawam ñu jëfandikoo ko ku jëfandikoo nag da ngay gën a àdduna parce que yàlla da ko aar boo demee foofa duñu ko lekk ñoom ma demal maa yomb kenn du fa lekk ginaar parce que histoire boobu fa xewoon biñ ko yóbboo nag fi mu njëkk a wàcc mooy Libreville sëñ Tuubaa xaalis bi ñu ko doon fay daw ko jëfandikoo tubaab bi dañoo xam àq dañ koy def weer wu nekk ñu jox ko fukki dërëm boo bari na fukki dërëmu ngurdu waaye du ko jël da koy sànni ñu dajale ko 1 an mu nekk 600 francs tubaab bi ñëw ni ko am xam naa da ko fekk muy ñaan julli ba pare di ñaan mu ne ko xaalis rek ngay ñaan sa yàlla ji sëñ Tuubaa da ko jël keroog la mos a téye xaalis ci loxoom da ko jël xaañ ko ci jëbi ba jëbi dagg tubaab boobu dafa porté plainte sëñ Tuubaa muy dem dëkk bi ñuy wax Njole dafa wuy ji plainte bi na 50 kilomètres la aller retour la koy dox daa mujj li tax procès bi ñu annulé ko mooy ki ko plainte woon la kenn tegatul bët ba tey jii moo tax ñu annulé ko léegi nag Libreville ci boppam boo demee fi sëñ Tuubaa doon sànni xaalis bi boo demee fi ne banque ministère de finance bu Gabon fa lañ ko def fa la nekk kon loo tax mu barkeel Libreville ñu takk ko ci benn banc tabourier gis nga ko kër yi bari moom la ñuy yor bu ñuy añ ci lañ ko taxawal mu taxaw ñu takk ko ci garab gi maanaam lu ma la wax dama lay wax fu ko sëñ Tuubaa bind lii sëñ Tuubaa moo ko nett li ba pare bind ko mu taxaw ci garab gi ñu takk ay loxoom fukki soldat ak ñett muy 13 personnes ñu jox leen ku ne fital ni la xoolal fa la neex nga tiré fa sëñ Tuubaa nee na ñoom bisub mardi la leen yàlla gàcceel ndax lañ ma bëgg a rey wahaba lil wahabu fi sulasa maa yuxrijul asarta wa salasa 13 personnes yi ñëpp faatu fi sama kanam taxul ñu bàyyi de tubaab bëggut a échec moom ñu dem yóbbu ko maa yomba sëñ Tuubaa garabu mango lay fanaan garabu mango juróomi at yàlla lay fanaan ci taatu garab gi ay yérem bu tilimee sëñ Tuubaa moo koy fóot weer ko ba mu wow mu ñëwaat toog di bind. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.